Salam salam sama guys, j'espère que mingi cool ma ngi len di beugé bu baax di beugé mbok internet di beugé képp ko xamanteni ya ngi sifoul tay ciolé lenn la wali sék clip bi mu bande annonce mu gëna mingi def bruit parce que ñi ngi nan wali sék ak ci video du niveau mais man lima ci wax du sori parce que bo waxé wali sék rek ñu bëri ni wali nga gëna faral mais man déméwul nonu parce que fi moy gal sen nexuta até mais wali sék dama gis mu def ñetti bande annonce ci bien clip bu ci nek virse bi man na le upp na 5 millions parce que lolu khalis mo koy def parce que ki bam yagge préparer moy yag fitrine ak ki nga xamanteni mo rek Viviane nekul lo xamne dafa yomb fitrine ak ki nga xamanteni mo ni Samba Posi nekul lo xamanteni dafa yomb mais ñom ñaar ñep kene mënu ko jay tar ci kanam Wali Sek parce que Wali Sek moy centre de peuple mo nek king roi de mbalax de Senegal il faut ko ñukoy nangu parce que da leen lo dominer ci côté yep mo leen tak upp ëpp matériel ëpp leen Wali Sek dafa leen ëpp lepp Wali Sek loolu leen ëpp mais fi meeni bo ne mo leen da xaway am ñu ñew ni Youssou Ndour mais Youssou Ndour papa yi Wali Sek la Wali Sek daf ko respecté mais Youssou Ndour dañ ko respecté parce que en tant que ku daan and ak papa yi Wali Sek kon bu neme ba gis Wali Sek mi ñu koy tekkal ak Youssou Ndour kon loolu fierté Wali Sek la mais Wali Sek fim tek tankam bu mu ko teggi nonu la bro bil diex fim ko tek bu mu ko teggi film ko tek bu ko tege rek mo ngi yak na affaire na baye noni di wax muy gën di gëné clip yu gëna dopp parce que deux bandes annonces ni nako fexé gëné ci un mois bi rek ñu tassaré parce que bande annonce mom dawul yag xawma nak yi ni Wali Sek ak fa gaay xawma kañ la fan lañ jëm gaay abonné partager ñu nak yeen rek nouvelle mi ngi ñëwaat.